di fàttalante ak suñu bokki jullit yëpp tomb boo xam ne bu war a ànd ak suñu dund la ci wax ak ci jëf ak ub jëflante mooy lan wéeru ci yàlla te sukkandiku ci moom yam ca kepp wéeru nag boo ko déggee ci li ñuy gis mooy ko dox ba sonn wala mu toog ba sonn di seet fu gën a dëgër fa mu toog wala fu ko gën a dëgër fu ko gën a kawe mu dénk ko boppam da ngay dégg sax ku naan kaay dénk sa bopp lal bi wala poto bi wala jën bi mooy wéeru ci moom rek ba mën a dëgër ci toogaay loolu nag wuute naag lool ni ñuy wéeroo ci yàlla ak ni ñuy wakkiiloo ci moom ni ñuy wóoloo ci yàlla ak ni ñuy wakkiiloo ci moom mooy wóolu ko rek xam ne loo war a jot danga ca jot te lu la wërta jot mënut a fexe ba jot moo lay ak nga ne nongu ca kaw bokk yi ku wéeru ci nit ñi sukkandiku ci ñoom bàyyee leen sa bopp nis tuuti mu yokkat ndax bari na kuy wéeru ci ka muy wéeru te xamul fu mu ko jëm yokkat mooy su ma ko xamoon du ma ci dugg wala boog moom mu ne su ko xamoon du ci dugg waaye koo xam ne alalam képp la fab def ko pakk boo xam ne jàpp na ne mën na koo fegal lu nekk mën na koo ñoddi lu nekk it ana fu muy mujj mu dem bàyyi fa alal ja wala alal ji dem bàyyi ko fa mu ñàkk wala alal ji ñàkk ko mu dugg ci yeneen i loxo waaye koo xam ne dana xam ne lépp ba tax na du laaj kenn dara it dana yàgg loo ci ana fii ndax waykat ba nee na woon ku lay jommal ci am naa xam-xam nee ko dangaa xam tuuti ñi ci des ñoo gën a bari xam la ca des wa qul liman yadda'i ilman wa ma'rifatan arafta shay'an wa ghabat anka ashya waaye koo xam ne dooleem moo xam muy dooley yaram wala dooley ak pal la wéeru fas yéenee jëflanteeg ñi muy jëflanteel ndax am na doole fu muy mujje tarxiis nag daanu la ñaata nit ñoo tarxiis doxe ca damm am ca ñoo xam sax doxe nañ ca far wuji subhanahu wa taala yàlla sore waaye koo xam ne it am xelam daal la doyloo sukkandikoo ko wéeru cim xelam képp nanguwut xelum kenn nanguwut xalaatu kenn nanguwut xam-xamu kenn lu ci nekk boppam doy na ko ci akum xelam képp ci xayal lay dëkk xayal mooy jeneer ni nit ki jeneere ay ñon ndox bëccëg ñon ndox boo ko déggee mooy booy dox ci ab tëli bëccëg léeg-léeg nga séen lu mel ne ndox ci sa kanam garab yaag lépp na ca wét mel ne ndox mu taa garab ya feeñ ca mu mel ne ndox daal la tiif ndox daal nga jëm nii bokk yi foofu ku mar wutali ko yaakaar bi tas lay dëkk ndax day dem ba àgg foofee mu doon seen ndox maag keeri garab ya du fa fekk sax luy nuuroo ko ndox waaye kuy wéyam xelam loolu rek foofu rek lay dugg saa su nekk day xalaat di teg ba yàgg muy xalaat di bàyyiwaat di xalaat di bàyyiwaat di xalaat di teg di xalaat di bàyyiwaat ba far màggat dikk wala dee dikk mu dee du sota dara kenn ci yàlla mu sët waaye ku wér ci yàlla nag du ma sa yokkat mukk du tarxiis day gën a bari le waaye du gën a néew le day gën a xam waaye du gën a réer wattaqullah wa yuallimukumullah wéeru ci yàlla sukkandiku ci moom nag muy wóolu ko rek bàyyee ko ay mbiram ku ko def lu mu wuti rek mën na caa jot ci lu yomb te kenn du ko ca ñax suñu borom mi ngi wax naan bu leen def lu baax ba noppi toftal ca ñaxaate di ñaxaate laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha man mooy di ko xool ay gët buru woon ak man waaye ku wéeru ci yàlla loolu du ko dal mukk la muy am da koy wóor yàlla mooy joxe te moo ko jox kon jaam bi saa su nekk bu bëggee nekk ci jàmm ju tàmbalee àdduna jëm àllaaxira day wéeru ci suñu boroom doyloo ko te sukkandiku ci moom lu mu mën a doon sukkandiku ci moom mooy lu muy def rek mu ne ana lu ci yàlla digle lu muy bàyyi ana lu ci yàlla tere yam ca dong xam ne lor ak njariñ nit mënulu ko moroomam benn jàmm mënulu ko moroom wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu
wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. kon boog ku wéeru ci suñu borom sukkandiku ci moom dara du ko jaaxal. te kat jullit bi dañ yàlla da koo digal ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wéeru ci suñu borom yam ca. bu ñu demee ci alquran dinañ ci fekk wa tawakkal ala allahi wa kafa billahi wakila. dee leen wéeru ci suñu borom te sukkandiku ci moom ndax doy na sëkk sukkandiku waay doy na sëkk wéeru waay. mu dellu waxaat ne wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamut. booy wéeru ak sukkandiku demal ci ki nga xam ne day dund te du fi jógee mukk. képp koo xam ne da nga sukkandiku woon ci moom doyloo ko ci sa lépp bàyyee ko ba jox ko palaasu ki nga xam ne kenn ñi mu koo tudd subhanahu wa taala bis bu xëyee xëy ñu ne tey la ci suba wala biig la woon nag kooku nu muy def gayaar dutu am fu mu wéeru. suñu borom nag ci alxuraan tudd na ne balaa kenn doon dëgg jullit dafa wéer mbiram mépp ci yàlla. wa ala llaahi fatawakkalu in kuntum muminin. bokk na ci ay ngëneelam ku wéeru ci suñu borom sukkandiku ci moom wóolu ko doyloo ko yàlla daf koy bëgg te bëgg buur bëgg la ko. inna allaha yuhibbul mutawakkilin. wér na it ne li ñu tuddee ñaar moo fi nekk muslim ak mu'min. muslim nag moo gën a yomb waaye li muy yomb nag nit mënu ko am te wéeruwut suñu borom wóolu ko doy lool. Sidna Muusaa moo waxoon ak bu nitam ne yaa qawm in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. su ngeen bëggee ak dëgg ci imaan bi gën a jafe islam gi ngeen di jaar fab leen suñu borom def ko wéeruwaay dox jëm ci iman nag. la ci firnde mooy qaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. ñaar yëpp la cay yóbbu nit jaar ci bi jëm ca bële ba gën a jafe mooy wéeru suñu borom doyloo ko sëkk. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci làmmiñu Seydina Omar mi ko nettali nee na yonent bi wax na leen bis na leen su ngeen wéeru woon ci yàlla dëgg wéeru sukkandiku ci moom te doyloo ko yam ca da ngeen am loo xam ne du ngeen ko wuti wala su ngeen ko wutee day yomb lool du ngeen ci sonn. xanaa gisu leen picc yi di xëy di wuti luñ lekk. picc yi mooy picc yi bu ñu fanaanee ci garab ba bët set ñoom ñëpp dañuy naawoon ku ne jëm ci xibla. yàlla xam ne dañ fi ñu fenn dara am na suñu yoo xam ne ñi ngi bàyyi njaboot waaye bala ñoo ñëw bàyyee gi ñu bàyyee woon yàlla ak seen bopp danañ lekk ba suur log lu bari loo xam ne bu ñëwee dundoon njaboot gi te duñ ci sonn ñu dund njaboot gi law annakum tatawakkaluuna ala llahi xaqa tawakkulihi la razaqakum kama yarsaqu tayr taxdu ximaasa wa taruuha bitaan. wax na ko ci alxuraan wa daraba allahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiihaa rizquhaa ragadan min kulli makaan. ab dëkk ngi nii boo xam ne dara daw fa jeex. ab dëkk nag bi ñu ko gën a yaatal mën a doon am réew moo xëyee dara daw fa jeex ku ci nekk yaa nga doon am la ngay bëgg lépp da ciy sa wërsëg te doo ci sonn waaye bañ xëy bëgg caa sant keneen bëgg a wut ne kii moo fi tëral lii wala moo fi andi lii fa adaaqaha allahu libaasa al-juu'i wal xawfi bimaa kaanu yasna'uun. yàlla na ci yàlla musal. am na ci waroom xam-xam yi ko wax ne ku fab mbiram wéer ko ci suñu borom sukkandiku ci moom te doyloo ko képp su ko nit ñëpp doon joxañ ak a tifli mën naa bañ a tooy ndax wéeru gi mu wéeru ci suñu borom mooy tax yàlla dox diggam ak lor yooyu ñu koy teg war tiim ko tifli ko sax taxu ko tooy ndax day wéeru ci suñu borom sekkantumaag tooñ yi nga xam ne dañ koy tooñ nit ki te du ko yëg ak yi muy yëg. moo tax suñu borom ne balaa kenn am dëgg gëm nañ jàpp màndarga yii ci moom. fii lay tàmbalee jëm fee ba ca jëkk mooy koo xam ne buñ ko naan yàlla nee na rek duutu am yitte ca lam doon def. bu yàggoon buñ ma santi nodd mag ñi dañ naan tekk bu leen fekkee ñuy bay sax dañuy sëpp gopp bi taxaw ba nodd ga daal lu ko waral mooy tur yee ca nekk laa ilaha illa laa ja ca nekk ak muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la ñuy déglu di ko teewlu saa su nekk saa bu ñu ko tuddee ñu ne tekk bu ñu jàng alquran ñuy jooy duñ ko tay ndax lan fab seen xel jàpp wër ko ci yàlla doyloo ko sëkk ci xam ne lu ñu war a jot danañ ko jot
waaye ñooñu ñëpp nag fañ dox jëm mooy lii ñuy fàttalante moo gën a jafe wa ala rabbihim yatawakkaluun moom la jeexale innamal mu'minuun ñu ne ko moo ñan mu ne alladina ida dukira allah wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu wala alayhim ayatuhu zaadathum imaana wa ala rabbihim yatawakkaluun la cay topp ca mu lig leen ci lam lañ ci dig bu ñu ko gënee tënk mu gën a gàtt misaal la ngi nii mu yàlla joxe ci alquran Seydina Muusa mi nga xam ne bokk na ci ñi ay turam njëkk gën a bari ci alquran bokk na ci ñi ay turam gën a bari lam cey tudd day joxañ saa su nekk ab jaar-jaaram jullit bi mu xam ne munta méttee métti ba dab Seydina Muusa waaye munta jànkoonteeg am noonu ba mën a daj ke Seydina Muusa jànkantoo loon koo xam ne demoon na ba naan maa alimtu lakum min ilaahin ghayri ak ana rabbukumul a'laa kooku xanaa moom fa mu newoon dutu neex a àgg Seydina Muusa moom bi muy soog a feeñ dañoo décrété mooy ka yilife moo ne woon ku fi juddooti di góor nañ ko faagaagal ndax xam na ne ki koy folli yàggu dara mu judd xamal nañ ko ci seen yooyu ñuy seete waaye yàlla na ko ba mu gane adduna ci jàmm way juróom nag tiit lool ci ne buñ ko yëgee danañ ko jël si te danañ ko sàkkal pax yàlla daal di wax ak moom te mooy du yonent de wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardiihi fa ida xifti alayhi fa alqihi fi lyam nee ko nampal ko te ne ko wàkk boot benn su dalul sam xel def ko ci pañe sànni ko ci ndox mi rek mu dem ba way juróom di xam ne Seydina Muusa mii dana fi nekk dana ne léng te dana masa doonub yonent boobu Seydina Muusa ci toqantal la toll ci saa waaye wóolu gum wóolu suñu borom ak doyloo gum ko doyloo yaakaar gum ko yaakaar moo tax tegu ca baat daf koo lem ba mu mel nañuy lemab leen mu teg ko ci pañe bi teg ko ci ndox mi mu daw alxuraan nett nañu fa mujj buur baa toog di féexlu ci waxtu wam daan féexloo seen pañe mu ne leelum doon ñu indi ko muy ab xale ci say ñu xool ko ñu ne góor la mu ne la ma waxoon de soxnaam li tax ma ne soxnaam ku bon la woon waaye soxna la amoon ku gëm yàlla ne ko walak laa taqtulu dimbaleen bul ko rey asa an yanfaana aw nattaxidahu walada yàlla ne waxum laa yash'uruun yëguñu li xew faw ma teg ko ci yoxo yu ko sàmm aar ko ba mu mat la ma bëgg mu mat waaye li ma ci bëgg mat misaal daal mooy yaayu Seydina Muusa alayhi salaam wóolu gu mu wóolu yàlla ak doyloo gu mu ko doyloo moo tax muy liir bu weex tàll ñun sax ci suñuy waxi réew am naar lañ koy wax tooy xépp xamagut mën a gut yàlla ne ko laxasal ba mu jekk nga sànni ci ndox mag ñi sax am na ci ñoo xam ne ba dugg la ci piscine ñu am jafe-jafe waxuma la ab liir waaye wóolu yàlla doyloo ko yam ca képp tegu ca baat dem na ba sëñ Seydina Muusa li ko tudd ci alxuraan ñëpp ko xam ci àdduna bi kon boobu yàlla noonu yàlla boole ci ñi koy wóolu ba faw yàlla noonu yàlla boole ci ñi koy sukkandikoo ba faw yàlla noonu yàlla wóolu boole ci ñi koy doyloo ba faw suñ mag bind na ne képp koo xam ne sukkandiku na wala mu wóolu ko dul yàlla kooko dana dem bàyyi ko fi wala mu dem bàyyi fa kooko tax xamuñ fi ñuy daje ci wa anna man ala siwallahi atamad anhu taxalla wa tawa yawman nakad fa kun bi rabbika almuin da istiaan wa in bi gayrihi istaanta la tuaan